ñun ñépp mës nañoo gis nataal bi ñu naan Lat Joor waaye ndax xam nañ ku ko defar ndax itam xam nañ ndax wér na li yépp ay laaj la yuñ mën a laaj. nañu xool kañ lañ defar ak naka lañ ko defaree nataal bi mi ngi génn ci jamono bi nga xam ne Lat Joor mi ngi xare ak tubaab bi kon ay noonam ñoom ñoo ko misaal te dafay niroo lool ak li ñuy woowee caricature. boo xoolee xar kanam gi jëbi mi ngi tàppandaa bakkan bi mi ngi gudd sikkim bi nag mi ngi noox lii niruwul dara ak màndargay waa nitu Sénégal lu doy waar la te ñàkk yanu man. nañu méngale nataal bii ñu naan Lat Joor la ak nataalu Faidherbe boo gisee nataalu Lat Joor amul benn couleur te dafa mel ne sax ab xale moo ko nataal nga gis nataalu Faidherbe mi ngi mel ne kilifa koo gis xam ne ku am ndombo tànk la kon lii am na li muy wane ci seeni jubluwaay. dëgg gi daal mooy Lat Joor li ñu nettali ku am taxawaay la woon ku am kàttan dafa lettu woon itam ku daan gàddu ngànnaay la te ku nga xam ne boo ko gisaan danga koy jox cër di nuroo lool ak jëmm ji ngeen di gis ci nataal léegi xam nga dëgg gi partagel vidéo bi ngir say moroom xam ko.